kedin jopit na ko kedin abbi altebe kena an nda njum ka mbira gawl we ngima amna mbaka e khadiju va gima sagal le som mbak ne bukina fa ken mbirne sagal som de narax ka sa parce que odeta ngan yalla ko bale de legui ne jama a sagal ne ganga me ko som bukure sax te ma afi tum mbak ne somare Je suis un peu plus de temps. Ko ke ngima o ke djuwa mbiri lo ha ngelne kene kuma re ndjom ka da fi pas en violence ay pas ka mi ko le lang wi ni xam mi bi ha lu gar ge kilo sax ka wa gona le ki plaisir ba djegona ndjom ne akima ke sax wa gri na le xabu kha kha xe awe ke ndok kam lo ngule asa cha yi po hal lang awe ke ndifasi kam bay a djuwa mbiri lo xasi kam bay ke mbata tetak no ken imose ah ndiko nga al mako imose mu ge ken carta bokku ba ke sama kiri ge ya kiri wa gri wuden ya ay moudik na djilo rambe 2002 ya imma fra maga mifu ibuleran koli 2002 ya ga fada ma fat ngelna ngelne ka comme ne mitik delle memeke djegge chambal djegge nyaaja djegge sacha gawlwe gigimwe pirke sa si kambay sa nyaakir yusu nyaaya faka wine sagana no njom naga 3h tasu ñom naga marqué ñom naga fugane marqué parce que mi fu ibuleran imma fa ma ñom na amné at na fa mom imma fa 2h de temps anda ciom gaa adune ka en gij bo ude ga ngam lan ci sax yekilum yam fi parce que ñom jek avertissement jek état imma fi rek jek re quartier fofu ya yi tende ten taw nak ke ma fe ma asuta halmi ten moju me ke jofaram bu dama me Je suis un peu plus jeune. Di nda mamadi ndjay mbagne ki ye bouda ko balé mené ngata al hambo mamadi sax ka lamta ngore xata ko te wati ki no felo nga lamta di ndé nak actuellement ay mbax na ndjom wi na ka té mbogaay am musa mbiya ndjom yo né le ko ten bet né rabo ala nga ko considérer gré musa o maaf na gré ki maaf di parce que ndjom né jangoma weli nga ci ni betu dik doon état maaf jek ci ni né andina mom ndegeru yarka andu en ak njeje 5000 ndew meke keke ngarigne ci nibeti finala tiaf ni hu maha jilo maha agena mar agena mar aga yaye mam ma mar ci nibetu dik don etat ko wagu dapit yi nda imuje mar maha yi kon ci final be mi hu baba sanu babu ka ci nibetu dik don etat kon ino imo wata nga bob pousse équipe papa ta njangata na ino une humu dum refere dum ma toxin da nak ino ano ne mbuga no kene tax na te jek indit ma tena rog di indit ma tena rog pa bo xey le ngay do kam fa leke we way ta da xam pir parce que wala nga ma xafa ga xane do pete ga wako o le ba ba sa no fo ga me fo an fator jamayin se ku baba yi yusu ndurin kalmu ndor en fop ino mbiye gun jom ke meke iyo go goro bu yaga mom njoba fela to mbir nu ko onate wu mallan pirke yafe gri gelo bi dem fop waga kamira rew iyo la mer aga ñom pirke ga ga fe gunda yi champion rew dole nak xono fi xono fi dole nak it a dependre ko ki no xñam iyo digi kam fay jom yo xay mba ta nga ñom tin jom yo ndiki an fogo fogo ne ken manam xey comme sa tay xey commence an jiga e bu jay ci stoha bi ak ba ar ñu tay du du sa ne xef ya ko comme ba ar en anam tohida to ñu ñu jigi essence xaru ba wonga dal pirkaga yo ke ngar wa des arena aussi jofior mi tolor na ñom
imbara ba ngi wadde zarende itende pirkene nana nga ulea mwagule ten sax ule angire tam peki made diam deno fop rog mo jona xamade mu mbira fatna arenke pirkeke limona bona mo ñene sax am ba batma nda naka jike jike anone kena xeya nanan rebeka anne rafet lo xaru kena xeya nanan nanan rebeka ayo bida conflit entre les leaders là ibou ndiaye ndoudou yi ndene fop ke ñaaxa den dende den moytu or lelke fu ko batirke jege njirign yaake ki na reka ofe ko xana xabero tokinokin waage jang war sikinokin doudou fata respecta ibou ndiaye fata respecta doudou babouzar fata respecta doudou babouzar fata respecta ibou ndiaye kinokin fata ciokh ke num cierkete jegina fata ka de taka sa ta bon ni ay nan ka do xanju man ni to generation nu ngarna yok ko mbé ndé pir ay mbarna ndé pir rek na ndé kap kon roga fi nga num mbé ndé sa ta fe kinokin fata ciodou ke num cier ha ande kinokin muta fat na rog na fa den kan na kinugim na ken ibou ndiaye jege ka tawage na jiri ñoo ñoo doudou jege ka tawage na jiri ñoo ni babouzar ni mam fadé ni cheikh tiam ni mohammed fe ki fa pa ndongo jeg okay yi min ko li kon ande ma ko ra an enta bo rogu yalo xey fi yaade ndem be nya ke defa ten respect adversaire ke dina sat bi ay yene adin ki lu ku yene la ki ne rogu ho ge enta yi inda fet lo xey mu dem bu gna ndiom ngi ma ka ento respect to problème jige sat fi jige ka dem ba gane ra yi fata wi ne mbass a fait tendance ibu ñay doudou sané ibou nangam nangam kene pop a ndiom bugué tendance nou tendance rek nak xam yakou la djé to kaw ko basi la to kaw djégué so rek djégué o xaye o xum na né nous soutona aussi mu wago na rek na sénégal djow yor ku gagné na maga djow yor bisi den ou lenga maga gone aussi jone djow yor ko leta i ké le kaga djégou parce que a lengé doudou sané wala ibou ndjay a djé fa roi des arènes honneur fam makari djow yor roi des arènes kino kina na waré roi ndax taxuna omo sen roi rew modlo gagné bombardier roi rew omo sen djangi awa bat nam tonu ling na din kon ibou ndiaye waré roi des arim doudou sané waré roi des arim babou zara wa gagné tout le tourbillon awa awiri lo hakam parce que doudou ma bi kangé ibou ndiaye dafa roi des arim ulla kasa ma bi na jang roi fe doudou ma fa ga jang roi fe kon defé ndam na jofio kon nak fata kino kina andé mu fad mu faduma rog na fadin taxama en xedena den ñaana den ki nokin na den afad me rogu yalo xe bu ayene on ko tefatma ci bu ñaye a anda nga mo refé lol andiram sax dudu anda xam babu zara anda xam nga dina fof fodan dina fof fodan yi yam ibu mbere nga ñum tere mbir ni fi ma xox ne ci kat kon dina tout supporter musimu nyaaja bo rok mbinu ki neden la afé ñu wolal la kar parce que ñuma 6 to wax de ko jigeeme u beera ngal wala jike moy to xona musimu leenu leng neden ñuuru la tan ne milo keke wala nangam parce que anda an jom beera beera ma an jom beer ma ñom sax ke ñom jow yor ñom daaru ma ngey rek mbuda xé an neten fuko nda jige ñom na mbuda ta waralu ka parce que mi andume jike ka an ne jabinum mbirne anu neten bugum teren sat es a doné lu ten tu wa kinu mu fay parce que ken kajiga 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 ban sa tefe ajegna anone wi nek ndona no ten maga nuko ané do mare ka to arfa nga maga automatiquement kan fi réaction te jeman fe xey xara nga gondona biske voilà ka ga nak te moytu o bo bugati mu sax ndiom ndiow ndet foot kin to refe ndiom ne daru mangi mayatira kata sax ni kata sax mo dal ya su toxo ndiom dal activité of ko dal din rek gum xey développement walu ndiom ne kay warona fi ten comme ne groupe lay dina xato ko rahe 100% na mu ino xame ker boma bo fa ret maka ku an maka war ma leena den ku ro mar ko na walu sport fe dim biade physique fe wala contact fe wala nangam jiga wa na mu jiga pres rek yi xaja ke rever na kaga mom da pour sutone ke yon ten hum birne ke sax yon hudud wala yon fukhana wala yon fukhana mi andi ta bugim nafiq ki mu andi rek ligi yeen watuna maga aussi yeen mo wasuna affaire ndiom wal affaire espoir dana me sangi ko xoxu makrafo de ne walu malo
Jigam kawan na 3 ans
le team na bitik ci ko akuma do actuellement kaw xoxa mbeel yi pin produit da le xol akaj mal bu ko di 3 fois so mu jega mbeel du wanga ni produit ret di som jege lak do fi ma mbeel produit ve mina ci ko ko me ko hol na bu nga am machine mbilo machine to xoxano ci do produit machine nana di jamal o homen kon winwe kina ñu actuellement xey xalal rog na ci tan nda kina wajjal ñoo la tan bo jekk re problème fallé immigration fekk de leer ndigilo ule nga winwe cyalé la jégamé yi nda winwe ke moñ ñeb bisa winé à l'étranger luxe ke den way luxe luxe dina mu juré yam ba terrasse jël ka mekk to ndokki roten to actuellement sax pour gueu espagnol la na juf na mekk auto maye kon ñoo le jégué différence xoxo meke ka ñoo aisément a jégué jam a ngi a facile ke den a ñoo fu rew den la jam fa fay jiru ugi an ye fay jiru gi an ñaa xéla nga déti fako yi nda nak keke na xéya wi ne ndoka fukki a jangaa ñi sax ne ya no ñak cialil a waje nda a wañak a wara wa guwa jodi parce que fa won fi duma waaw a xoxale ma lo meke ki na waga xente ge am jowru xal récolter na fagum fak ka fa ne 8 tonnes malo na malo to wenu ñam a jiko nga usak le na 10000 10000 200 sacs wéru ñam 80 sacs ko 100 sacs 10000 1 milliard élevage romé waga rokté commerce romé kon sa sé maraîchage romé waga xox ni dina ndig na fa do fi maraîchage romé élevage romé mi dé retim bitim réw djegi ma place nda guide mama rog alhamdullilah ya mroga fi te bato guide mama rog pa wax def fa yalla ey kon yak wata imbe xey ndeg nga xol kaf xol tiya indi nga xol malo yo actuellement ey kaga war wagu djega ey ok ma ak djegum ey bogul na yayi fa le ngoy gendarmerie roxere électricien mais ki ne ko ne ñaka soxla ne ko numu de nda andaye xej li ma de kon sa tv tay sa ekino ki nu bugna tik xanu fi tik yi rafet lo han gib ma nga pa emission nek numbi la yi acha anda me imba ga ndeen meke emission ne parce que anda me ta fe jege ko pale ga te yo yo pale dama ini ainsi de suite la casse pour la casse donc ngo cha ngo ngo mak ine ngit ma nga pa pa ta fe accordo na im anne bi di dal intérêt éclaircissement aussi manam xay comme ina nga tagal sura xar war wa ko tagal yi ke waguma tagal re tente ndevuye gidma nun gidma jof yor ko habide gidma pirke anone de ndey jof yor atol lor njom de sadakino andam ta ina ndamit sate fe njofora jega ndeden de njega ndam imbogin fuden ken dalten bugum to dembi andeta entrene ok ambi ke warna njom ne ambi ke njom ne lajna gidma nun gidma senegal fop ku kinare na meka anyual lanxe senegal ya sam roga ci njam ci reuy sax la ci jam fofa jek jam ci ndek tan xira iyo.